صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني هماماني ما الأنس وسفر ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ak jëwriñam Serigne Sidi Mbacké ibnu Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci njiitul Serigne Bassirou Mbacké président comité d'organisation Grand Magal de Touba Serigne Ahmadou Badawi Mbacké jëwriñu daayiratu Rawdu Rayahin ak mboolem membre yi ci kilifteefuk Serigne Moustapha Mbacké xalif Serigne Mbacké Kajoor njabootuk Serigne Mbacké Kajoor ñoo leen di yëgal ne waa Rawdu Rayahin conférence yi ñu baaxoo waxtaane dund ak jaar-jaari mag ña àndoon ak Xaadim Rasul ñeenteeli fani safar ya dañ koo jagleel Serigne Mbacké Kajoor bay taxub Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadim Rasul dib taalibeem dib soppeem dib xaritam ma ngay amee pencum Touba Darou Minam 17h ca la programme bay tàmbali Serigne Mame Balla Mbacké Makhtar dana fa waxtaane wooteeb Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ak wuy si bokki jege ñaaleem ya Serigne Khadim Sill dana waxtaane dund ak jaar-jaari Serigne Mbacké Kajoor Baye Lahad Mbacké mi yor kaddu Serigne Moustapha dana fa jël kaddu sant mbooloo ma soññi leen ñaanal leen ñu ngi ciy sàkku teewaayu njabootu Khadim Rasoul Cheikh Serigne Touba bokki Mbacké ak Mbusoobe rawati képp ku sëtoo ci Mame Mahram Mbacké góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi koy yëgal waa Touba ca kanam ak mboolem daayira yi aju ci yoonu murit jullit yi taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi wala rek am ci jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ca bis ba suñ borom defal la ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Xaadimu Rasuul barke Sëriñ Mbacké Kajoor ñeenti fan yi safar la ñuy waxtaane Sëriñ Mbacké Ibra bay taxub Cheikh Bamba mooy rakke Mame Mor Anta moom Mame Balla di sët ci Mame Mahram te doon ni cër ba Sëriñ Mbacké Ibra nag amoon nag jagle ci xejjub yàlla buur bi ak yonen ba Sëriñ Mbacké Ibra xam-xam ak xelam ma tax mu nangul Cheikh Bamba gëm dogal ba at mi sëriñ bi bëgg a waaj tukkeem ba ñëw na Touba Cheikh Bamba jox ko néeg ba da koo dalal ba noppi génn kër ga jébbal ko néeg ba ngir di warmaal bay ba Cheikh Bamba xëy nuy si ko naa ko loo gis mu naa ko tiis wuy jar cërum ngëneel ba cofeel gu ànd ak koolu teekub doylu tax Sëriñ Mbacké Ibra jox ko tumba njabootam gépp la ko boole jébbal góor ak jigéen Cheikh Bamba yor atem ba Sëriñ Mbacké Ibra li mu am ci ay ndam ak i jaloore mënta xaj ca bis ba Sëriñ Mbacké am na barke am teranga daa fajal aajoy ku mu teg bëtam ba gëm yàlla ak wéetal ko roy yonen ba te sopp Sëriñ Bamba fees xolam ba yàlla na ko yàlla dolli leer a njëggal ci barke Moustapha bi jaayi Bamba te yàlla may nu gudd fan akuk wér texeeg tey ak ëllëg bisub la yow ba la qualité qui fait la différence